salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhanahu wa taala boole ñu jéggal xadis il yawmi dafay qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam axris ala ma yanfacuk wastacin billah wala tacjaz rawahu muslim. xadis bés bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nga xër ci lépp lu lay jëriñ te nga dimbali ko yàlla te bul tàyyi. xadis bi muslim moo ko solo. dafay soññ jullit bi rek ci jikko yi nga xam ne day def nit ci nit njàmbaar. bokk na ci mu xër ci lépp lu koy jariñ, mooy jullit bi lépp lu ko amalul njariñ na ko ba, te lépp lu ko amal njariñ na ko jël ak fulla ak fayda te taxaw ca. warul di xëy suba ba jant sox di wax ci loo xam ne amalul njariñ wala di dox ci loo xam ne amalu ko njariñ, ndax temps dafa cher te temps jullit moo ci rawati. beneen bi mooy ginnaaw ba nga dogoo ci la ngay def te xër ca nekk ca. xam nga nit lépp lu mu nekk te xër ca rek dogu ca rek yàlla dina ko ca defal dara. ginnaaw ga nag mu ne ko na nga dimbali ko yàlla nag del dimbali ko yàlla foo toll. bul dimbali ko nit mënul boppam dara ba di la mënal boppam. waaw nit amul kenn ku mënal doomu aadama dara, moo xam ba xam-xam la, moo xam daraja la ak lu alal la ak lu mu manti doon, yàlla rek moo yor jaami. kon booy dimbali ko yàlla subhanahu wa taala. te nag bul tàyyi nag, mooy bul découragé. ba nekkee ci mbir mi mu jafe nekk ci rek xam ni lépp ku yàgg ci baag ku yàgg ci teen baag fekk la ca. loolu la yonent bi jàngal lu am solo la ci jullit, rawatina ci ndaw ñi nga xam ne ñu ngi am ñàkk espoir ci seen avenir, ci aju ci wàllu liggéey, ci wàllu jàng, ci wàllu bari na. waaw ci yàqu-yàqu jamono ci nga ko defee ñoom bu ñu tay nañuy dogu rek te gëm ne li ñuy wut danañ ko am ci liggéey baag lu mu mënti doon. boo ci dogoo rek incha allah te tay woo découragé woo yàlla dina ci jox dara incha allah. qul qawli hada wa astaghfirullah al-azim li wa lakum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.